asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daara ji Nuuru Daarayni maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaar bu baax te di leen ndokkeel baax te di leen balu xaq baa daa ko guma tibbee sama xol nag ci géej gi ndax mel na ne laaj yi may tontu bi ci njëkk mi ngi doon ñetti fan ci weeru mai te yaakaar ni ñaari fan ak benn ci tey kon géej na lool ñu leen koy jégalu bu baax bëggewuñ ko noonu waaye ne ma ko baaxoo waxee rek jamono ju xat rek ndax yitte yi dudul yenn xam naa ñëw kon ci laaj fi jot a jàppandi rek incha allah mbokk mi dafa ne day laaj ne daa dégg ko wax ne waxi diw sàngam day dama koy ni ma gëm alxuraan laa ko gëmee muy laaj ba xam ndax wax jooju yàlla na wala waaw ci côté day manees na ne ëpp naa wax ndax dëggal alxuraan daa bokk ci mottali ak ngëm te keneen comme noonu ko du yónti sansalam la dëggal waxam ak ñàkk koo dëggal mën naa bañ a jeexital ci sa ngëm yàlla subhanahu wa taala ndax arkaanul iman ponki ngëm yi nga xamee ne bala ñoo jàppe ni ki jullit mu'min dëgg faaw mu gëm leen juróom benn yooyee gëm téere yi da caa bokk ci biir téere yi nag ba ca gën a màgg gën caa foofu mooy alxuraan kon nit bu amee leen lu muy sikki sàkk ci alxuraan rek loolu da koy génne ci diine def ko kéefër ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ay waxam nga sikki sàkk ca du la génne ci diine donte mën naa wóorati léeg-léeg waaye du la génne ci diine kon nag wax ju mel noonu dana xaw a doy waar nit di ci wér yeen wax di wane ni ma gën a waxee alxuraan noonu laa gën a waxee lee ci côté boobu bu dee ci côté bi nag jubloo dëggal sa wax ji rek jublu ne wax ji daal dama koo gëm rek loola bu dara nekku ci loolu day am safaan ba it day am maanaam jël mbir nuróole ko lu ko sut fopp ci dayoo ak jël mbir nuróole ko lu mu sut fopp ci dayoo loolu ci ne arab xam na ko shay'un la ba'sa bihi wala ma ci xasida ak abu tamaam gi mu doon tagg kenn ci buur yi Abbaas yi xamatuma kan la ci maa fi wuqufika saaxatan min ba'si taqdidi maamal arbahil adrasi xasida gu neex di ko tagg ba nuróole koog loo xam ne arab miin na ko arab miin na ak njàmbaar ñu ci nuróole Amru ibn Mahdi Kariba tabe ñu ci nuróole Xaatim at-Taa'i sago ak lewet ñu ci ne al ahnaf ibnu Surayq bu ma jumul ak ñor ak ñaw ñu ci ne iyaas mu tàgg buur bi la daan na ko iqdaamu amrin fi samahati xaatimin fi xilmi axnafi fi zakai iyaasi kenn ci poète yi ne moom waxkat yi ne moom bëgg koo jaxaseeg buur bi ne ko waaw yaa ngi naan buur bi dafa yor njàmbaaru ko xamru tabeek xaatim taa yi sagos axnaf ak ñaw ak iyaas ñii ñooy ñan kaw yi ci xarab ngi ñëw leeg buur bi abu taam daal indi yéen ñaari bayit ne laa tunkiru darbi lahu man duunahu masalan shuruudan fi nnidaa wal ba'si fallaahu qad daraba al aqalla li nuurihi masalan min al mishkaati wan nibraasi bu ma ko jëlee nuróole koo kum sut dayoo bu mu leen metti ndax yàlla kat ak leeram dara yi mu ne moom te nuróol naa ko leeram ak leeru mishkaat mooy allahu nuuru samaawaati wal ard mathalu nuurihi ka mishkaatin kon arab miin na nga jël mbir nuróole kook loo xam ne moo ko sut fopp wala nga jël mbir nuróole kook lum sut fopp kon nag bu fekkee ci côté boobu côté dëggalu lay waa ji jublu rek daane man day ni ma sukkandikoo ci waxi diw de mooy comme ni ma sukkandikoo ci alxuraan waaye jubluwu leen a tolloole ci dayoo daa bëgg a wane ne lu ma gëm la rek loola boobaa dara néewu ci ndax misaal la rek tashbih la rek am nirooli la rek xeet la ci tawkiid waaye fekkee dèjà jublu na ne waxi kii nag dafa tolloo ci dayob alxuraan ba ku ko jàpp alxuraan ku ko weddi alxuraan loolu nag boobaa moom ñu ngoog wallahu taala ahlam bi sawaab